5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbégte la ñu am saa su ne yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp ci chaîne bii di 5M TV Sénégal xibaar yi nag dañu koy daal di doore kaddu ya nga xam ne kii di Mollah Morgun nag daal di na koy yëkkati ni ki bërki démb di wax ne kat kii di président Ousmane Sonko nag dafa daal di jot li nga xam ne nag moom moo di ay photom yoo xam ne nag yu doy waar la yoo xam ne nag laalewul ca dossier ki nga xam ne moom moo di Adji Sarr ak kookee nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko ginnaaw nag bu mu génne yooyu les photo nag mu mel ne nag da cee daanu bu baax a baax waral nag lenn ci askanu Sénégal di ko xalap commencé ko weddi moom Mollah Morgun nag niki tey ji nag daal dinay génn di jéggalu askanu Sénégal ca la nga xam ne nag daal dina koy def mu di photo yi mu publier ak vidéo yi mu wax ne daal dina koy yor ci ki nga xam ne nag moom moo di président Ousmane Sonko moom nag la mu xam ne du leen lu dul dañu ma pesé maanaam dañu ko nax jox ko ay photo yoo xam ne nag baaxul benn yoon ba mu publier ko wante itam mi ngi jéggalu Sénégal bu baax a baax rawatina ñi nga xam ne nag ñoo di patriotes yi ak ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di njabootu ko président Ousmane Sonko.